bismillah barki borom Touba asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen waa seen YouTube Kennel Ahmadou seen mbokk soxna Maam Jaara Ñang ma Fatimul Bisri muy ñëwaat di ànd ak yéen seen émission yóbbalu safar gi tey jii ci la 13 safar nag ñu war ci di ànd ak yéen xam naa ñu taxaw foofu rek nag di jëmale tey ci yóbbal bi li nga xamante ni moom mooy ci màggal gi nga xam ne moom la ñuy préparé léegi nag ki nga xamante ni nit ki nga xamante ni nan la war a mën a comporter woo bu jëmsee fii nga xam ne ci dëkk bi bu sell bi di Touba rawatina ci ki nga xamante ni moom la ñuy santale suñ borom muy Serigne Touba Xaadim Rasoul waa Touba nag kenn ku nekk xam ne ne dëkk bu am worma la rawatina ci kilifa yi nga xamante ni ñoom lañ fi nekkal mu nekk tamit dëkk boo xam ne bu neex a jaamoo yàlla la bu neex a amee lu baax waaye tamit boo xamante ni boo sàgganee rek mën nga cee yaafuus kon yàlla nañ ci suñ borom musal bu ko defee ki nga xamante ni day jóge dëkk ak dëkk ban wàccuwaay la am ci li nga xamante ni moom mooy màggal gi ak nan la ko mën a préparer ak lan mooy waaj bi nag dafa mel ne nit ñi ñu ci bari dañoo umpale ni nga xam ne ñoom la ñu war a mën a comporter woo ak ni ñuy waajalee màggal gi te lenn loo xam ne teguwu ci sàtt dëkk bi rek loolu dafay génn ndigalu sëriñ bi te yaakaar naa bu ñee màggal rek lépp luñ ci def rek war nañ cee dëppoo li nga xamante ni moom la ñu sëriñ bi digal rawatina buñ ñëwee ci tere yi nga xam ne moom lañ sëriñ Muntaxa Al Basir suñ borom yàggal ko fi lool nag te may ko ak wér roof ko kàttan ba naal yi mu naal ci liggéeyal maamam mu yeggale ko te ànd ko taalibe yépp ci ndigal li nga xam ne moom la indi ci jamono yi passé mu nekk nag loo xam ne kenn ku nekk war nga ci bàyyiwaat sa xel amaat ci pësteef bu baax a baax rawatina ci màggal gi ñu jub si mu nekk lu nit war a mën a préparer lool sax macha allah rawatina ci mees mi nga xam ne moom la fi tere moo xam xeesal bi ak li nga xamante ni moo lépp luy jokk rek ci yaram loo xam ne bokk ci rek col gu rafet gi lépp rek ñu moytandiku bu baax suñu jugee di jëm si fii xam dëkk bi ñu jëm si ak lan moo ñu fi indi ñu mën a préparer waaye màggal deesu ko préparer li nga xamante ni moom mooy defar sa jëmm sensé ci def ci leen loo xamante ni lu méngoowut ak sàtt dëkk bi la kon loolu daal nañ ko moytandiku bu baax tegu ci li nga xamante ni moom mooy ndigal bi bu ñëwee yiw sell mën a dikk am fi tiyaaba ji nga xam ne moom lañ fiy sàkku si waaye tamit waa Touba ñi nga xam ne ñoom lañ fi fekk si tamit ñu mën a góorgóorlu ci li nga xam ne ñoom ñooy ndigal li bañ melokaan woo xamante ni képp ku jóge ci àll bi rek su dikkee dina leen naw ndax dañuy xam ne kon tere yi nga xam ne Serigne Mountakha mi ngi koy tere waa Touba kon ñu ngi ca yoon wax donte sax ñu ngi góorgóorlu waaye nañ góorgóorluwaat bu baax rek waajalee màggal gi ci li nga xamante ni moom mooy lu méngoog li yàlla digle ak li suñ borom digle loolu la ñu Serigne Mountakha tamit digal kon nañ si bàyyi xel bu baax a baax daal waaj ko ci lu sell lu yiw macha allah kon yàlla nañ ci suñ borom yóbbu ak jàmm rek ñu fekk ko ak jàmm màggal si ci jàmm dellusiwaat ci jàmm tamit asalaamaaleykum wa rahmatullah